بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبي الرحمة سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. mbokki àdduna assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. seen mbokku daara Khadim Gueye dellu si waat na ci seen site bi di Rahmatullahi TV ngeen baaxoo di fi amee seen waxtaan ci altine bu nekk ak alxamis bu nekk. macha allah ñu ngi ndokkeel jullit yépp ci xew-xew yi nga xam ne ci lañ toll waaye ci fan yi nga xam ne ci lañ toll niñ ko waxee woon ci alxamis bi ñu génn macha allah ci fukki fan yi nga xam ne ci lañ toll dëkkmal itam bés bu am solo muy taxawaayu arafa ñu dëkkmal ko ci alxamis bii di ñëw yàlla nañ ci àgg ak jàmm. taxawaayu arafa nag lu am solo la ci ñi nga xam ne demuñu màkka yéen ci yeneen bi sallallahu alayhi wasallam dige bari na képp koo xam ne woor nga bisu arafa ñu jéggal la bàkkaaru at mi nga dugg ak at mi nga génn. mbokk yi kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax alxamis lay tombeel yàlla nañ ko yàlla nangul. mu mel ni itam ñu ngi dëkkmal bisu tabaski comme niñ leen ko waxee woon waxoon nañ leen tabaski ak lan moo ko waral wala junjoon nañ leen ko. mbokk yi waxoon nañ leen yent yàlla Ibrahim mi nga xam ne ci moom la yàlla jaare tabaski. waxoon nañ leen itam Ibrahima nattu bi nga xam ne nattu na ko yàlla ngir pas-pasam yàlla am lu mu ko ca won. bi ci des mooy yàlla ci boppam itam nattu na Ibrahima ndax yéen Serigne Cheikh day faral di wax ni yàlla ku mu bëgg dina la teg nattu. waaw yàlla tax si boppam moo ko wax ci alxuraan ndax da ngeen yaakaar ni dama leen di bind rek ngeen nekk ci àdduna te du ma leen nattu. il faut ma leen di nattu il faut ma leen di nattu. moo tax yàlla itam nattu na Ibrahima. ana nattu bi fan la jaare yàlla ci boppam moo jël Ibrahima dénk ko soxna suñuy wax Hajara ak Ibrahima sëy nañ lu yàgg yàlla joxu leen doom. moo tax doom du garanti ci sëy léeg-léeg nit sëy nit ay at amul doom ay njëkkeem wala ay goroom wala ay dëkkandoom di ko xoole waaye moom mayul boppam. mbokk yi yàlla mooy maye doom. am na ci ay yonent yoo xam ni amuñu soxna am na ci ay yonent yoo xam ni am nañ soxna waaye amuñu njaboot. kon doom yàlla moo koy joxe waaye ku ci amul njaboot yàlla na la ko yàlla may te ku ko ci yàlla may yàlla na nga ko barkeel la. mbokk yi Ibrahima moomu nag nekk ak Hajara ñu dund lu yàgg amuñu njaboot. wax nañ ni Ibrahima am na téeméeri at wala lu ko jege 80 ans werante daal am na ci. mu dem ba jëm mag soxnaam sii di Hajara gis Ibrahima yërëm ko ci jànkonteel bi muy jànkonteel ak coonaam. mu woo borom këram di Ibrahima ni ko waaw sama borom kër te ngaa ñëw ma may la sama jaam sii di Saarata ndax gis naa ni yaa ngi jëm mag may jëm mag te amoo njaboot boo jëlee kii xëy na yàlla may la ci njaboot. xoolal mbokk yi danañ taxaw foofu. jigéen ju baax nekk ak borom këram am mbindaanam yëkkati ko may ko borom këram ngir mu am ca doom. xam naa ni liy yombul ci jamono jii de waxuma la mbindaan waaye jigéen ñi moom ku ñu yëg ni sa jëkkër a ngi am ku muy xool sax ñu daal lay mere. waaye nag gis nga Hajara ci lu baax li mu def mu daal di jël Saarata may ko doo jëkkëram jii di Ibrahima. lañu nekk ñoom ñaar fa tabaarakallahu ñu nekk ca biir kër ga jekk ba mu yàgg Hajara yëg ni Saarata mi ñu mayeen Ibrahima kat wan na lool ëmb dikkal na ko. mu commencé wàccu ci kër gi comme suñu jamono yi rek commencé tufli. waaw Hajara nag daal di woo Ibrahima ni ko Saarata nag xajootuma ak moom ci kër gi fiiraange dugg na. waaw ndeysaan Ibrahima daal di jël Saarata daal di génn ak moom ñëw ba fii nga xam ne mooy ardul Xijaaz mooy Màkka tey mu ngi tuddoon ardul Xijaaz foofu nga xam ne ay xeer rekk ko wër. Ibrahima jël na Saarata nag sancal ko foofu nag ca ardul Xijaaz. ba mu ko sancee foofu nag macha allah nekk faak moom ba bés Ibrahima di jaabante ci ñaari kër yi bu ayee fii def fi ñaari fan wala ñett jóge fii dem fële di jaabante ba bés moom Ibrahima mu jóge ci Saarata wala dem ci Hajara. Saarata ni ko sama borom kër koo may bàyyeel fii ci àll bu wét bi ndeysaan mu ni ko bàyyi naa la fi sa borom mu ni ko sama borom bi nga ma fi bàyyeel daal doyloo naa ko. lan lañ fay jànge mooy jëkkër
fépp fu mu bàyyi jàmbaram rek soxnaam rek war na ko doy war na ko doyloo. Saarata keroog foofu la toog xaar Ibrahima ak ëmbam waaw nekk jigéenu wérul amul kenn ku ko jàppale moom Saarata ba mat dikkal ko foofu nag nga xam ni mooy ardul xijaas di màkkatal mukarram bi ko mat gi dikkalee moom kese amul ku ko dimbali ndeysaan mook matam ba yàlla dimbali ko ci kartanam moom yàlla ba mu gane ba mu am doom mu mucc bi mu muccee nag masha allahu moom Saarata mu jóg nag di séentu Ibrahima waaye di jóg di jaabante ngir lan am ndox mu sangoo waaye ngir am ndox mu sangee doomam fan la doon jaabante fee nga xam ni mooy safa ak marwa moom la yàlla naan inna safa wal marwata min sha'airillahi yàlla nee na fii daal képp koo xam ni daal ñëw nga fii nga xam ni mooy baytullahi alxaram muy màkkatal mukarram sa farata bokk na ci boo ñëwee nga daw safa ak marwa jigéen a ko waral mbokk yi jigéen ju topp ndigalu boroom këram moo waral day góor gu dem màkka boo ñëwee foog nga ñukki bu dee góor dañ na bu dee jigéen dañ naan la doxal bu dee góor dañ naan la ñukki dawal ndax jigéen da koo dawal waaye yow jigéen dañ naan la tempul ndànk yow góor ñun la dawal foofa nag jigéen na ko waral foofa nag Saarata jóge bàyyi doom ja muy jooy di yalkat bi muy dellu siwaat fa doom ji doon këdd tànk ya muy Ismaayla ndox ma di génn fa ndox ma di génn nag mu jël nag loxo ba naan ko zëm looloo waral zam-zam bii ñuy naan tey ca màkkatal mukarram mbokk yi yal na leen fa yàlla yóbbu ñi fa demoon yal nañu delluwaat macha allah naan ci zam-zam boobu julli ci maqaama Ibrahima dugg ci xijura Ismaayla fa tabarakallahu daw safa ak marwa ak farata yi nekk màkk ñëpp bu déwénee yàlla nañ bokk ci ñuy aji mbokk yi demoon nañ yàlla nañ dellu ndax màkk kenn du ca doyal mbokk yi macha allah fii la Saarata jaar ba yàlla may ko doomam jii di Ismaayla fa tabarakallahu ba yàlla def nag Ismaayla gane àdduna bi mu ganee àdduna ci gàttal ba dëgër nag bi mu demee ba dëgër yàlla ci def boppam nag daal di nattu nag Ismaayla daal di nattu nag Ibrahima nag bu leen fàttani Ibrahima kii nattu woon na yàlla nattu woon na ko mooy naka la koy laajee woon yàlla naka ngay dekkale ku dee waaye tey jii nag yàlla ci boppam nag moo nattu Ibrahima lan la ko nattoo Ibrahima dafa tëdd ba guddi mu mel ni am na lu ko yàlla wan mu fenatal mel ni gisu ko tëddaat guddi yàlla wanaat ko mu mel ni ku ko gisul tëddaat ba muy ñett fan yàlla wanaat ko mu ne pexe jeex na nag lan la ko yàlla wan yàlla daf ko won ni ko rendil sa doom ngir nga jaamoo ma ko ndigal li ñëw na Ibrahima woona doomam bi di Ismaayla lan la ko wax yaa bunay inni ara fil manaami anni asbaxuka fanzur maza tara qaala yaa abati if'al ma tu'maru satajiduni insha allahu min as-sabirin allahu akbar xoolal Ibrahima li mu wax doomam yow sama ndoom xoolal mag mu am 93 ans wala 100 ans amul doom yàlla may ko benn doom bu góor yàlla ni ko rendi ko yow Ibrahima booba mi ngi nattu la mu waxoon ca départ ba maanaam inni wajjahtu wajhiya lilladi fatara samawati wal arda hanifan qul inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin moo waxoon ni man Ibrahima jublu naa sama borom dëgmal sama borom wan ginnaaw lépp sama julli gii may julli sama rendi gi may rendi sama dee sama dund lépp lillahi rabbil alamin yàlla di xool ba xam loolu dëgg la am déet yàlla nattu na ko nag ni ko rayil sa doom ji mu woo doom ji ni ko sama ndoom man daal dafa mel ni dama tëdd yàlla ni ma naa la rend lu ciy sa xalaat mu ni ko bàyyi yàlla moo la ko digal mu ni ko sama borom moo la ko digal moo ma ko digal mu ni ko bàyyi defal li la yàlla digal soo ko defee di nga ma fekk ma bokk ci ñi nga xam dañuy muñ allahu akbar xoolal jii doom ñu xool ko sunu jamono tey doom ju fi bàyyam ni woon tey yàlla ne na ma rend la dañ naan la papa dangaa reer ba suum waaye lii moom du ndigalu yàlla may ñu waaye Ibrahima yemul foofu dafa dem ci jaas Saarata woo ko ni ko sama soxna yàlla digal na ma kat sama doom jii ma am ak yow nee na naa ko rendi lu ci sa xalaat mu ni ko yàlla la ko digal mu ni ko waaw mu ni ko rendi ko bu boobaa dinañ bokk ci ñi muñ ànd ak sama doom ji di Ismaayla ci gàttal Ibrahima jëfe na nag ndigalu yàlla jël na Ismaayla ànd na ak moom ci gàttal Ismaayla tàggatoo na ak yaayam jii di Saarata waaye nag dénk na ay xaritam ni leen papa mu ni naam mu ni sama xarit yi bu ñuy bareetu lu ñuy ñëw sama kër ndax buñ fa ñëwee sama yaay bu leen gisee rek xelam dina dem ci man ndax xolu ndey dafa jege doom ndeysaan tàggoo naa ak yaayam ma ngi koy dem waaye iblis bàyyiwu leen ma nga leen di jéem a jax-jaxal ma nga ñëw ci Saarata naan ko yow benn doom bii nga am sa jëkkër jii naan la daf ko yàlla moo ko digal pour mu rend ko di nga seetaan mu rend ko iblis booba Saarata daal di jël juróom-ñaari xeer daal ko koy sànni
mu daal di dem ci Ismaayila wax ko ni ko yow di nga sàggan ba sa baay bii rendi la ah ndax nee na yàlla moo ko digalee pour mu rendi la. Ismaayila jël juróom-ñaari xeer sànni ko mu ñëw ci Ibrahima ni ko amoo lu dul benn doom nga nar a xool ba rendi ko naan yàlla moo la ko digal ah ndax lii dara jaru ko de àdduna jaru ko de. Ibrahima jël juróom-ñaari xeer sànni ko mbokk yi moo tax ku dem Màkka foog nga sànni ñetti jamra yi jamratul ula jamratul usta jamratul aqaba mooy ñetti jamra yi. moo tax ku dem Màkka di nga for ñaar fukki xeer ak benn muy juróom-ñaari xeer muy 3 fois 7 mooy 21 mooy foog nga sànni juróom-ñaari xeer ci ñetti mbalka yooyu muy wula usta ak aqaba yàlla leen fa yàlla yóbbu ci barke Seydina Muhammad. mbokk yi nag mu mel ni émission baa ngi tàggoo ba ñu àggee nag ba fa nga xam ne fee mooy Muna fa la ñu tëral Ismaayila ba war koo rendi. Ismaayila Ibrahima daas na paaka bi mu daasee paaka bi jublu na Ismaayila penku jël na paaka bi daas ko ba mu ñëw dem bay teg ci put gi. Ismaayila ni ko bàyyi mu ni ko naam mu ni ko takkal samay tànk takkal samay bët takkal samay loxo ndax bàyyi tànk yaa ngi may xool doomu mën a rendi ndax xolu ndey wala xolu bàyyi ci doom tànk yaa ngi may xool doomu mën a rendi. ndeysaan bàyyi ba takk na bët ya takk na tànk ya takk na loxo ya jël na paaka bi dawal ci put gi waaye daggul. allahu akbar dawal na waaye daggul de wa maa ramayta is ramayta walakin allaha rama. yàlla ne na yéenay sànni waaye may jam. yàlla ne paaka bi lu mu ñëw bu ma ko joxul ndigalu rendi du rendi. Ismaayila moom Ibrahima jël na paaka bi daasaat ko dóor ko ci xeer yi mu tas mu ne xeer ni mu woowee ma mën koo dóor ci paaka bi mën ko dóor ci xeer yi mu tas ma mën koo def ci put gi te mënu ko dagg lii lu mu doon. booba yàllaa joxul ndigal pour mu rendi. yàlla woo na Jibril ni ko xar mële nga xam ni moom la Xaabil jaama woon yàlla wana Haabil keroog mu nekk biir aljanna jëlal xar ma nga jotee ko Ismaayila lépp loo mën a naaw sa laaf yi keroog na nga ko naaw. Jibril wax nañ ni keroog naaw na laaf yi mu amoon yépp ba mu ñëwee fekk ñu tër Ismaayila ba war koo rendi mu puus Ismaayila jël paaka bi. Ibrahima jël paaka bi dawal takk na bët ya gisul lu muy def de waaye takk na bët ya ba mu dawalee paaka bi rek mu dégg ni dagg na mu daal ni alhamdulillahi rabbil alamin. bi mu yëkkatee paaka bi tekki bët yi gis ni Ismaayila deewul mu gis ni xar la rendi mu sant yàlla. Ismaayila sant yàlla waaye xar mi sant yàlla. mbokk yi nag fii la tabaski jaar. tabaski yaa ngi noonu mbokk yi mu mel ni macha allah sunna bii nag la yàlla jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam sopp gum ko sopp. Ibrahima xaritam la de waaye Seydina Muhammad soppeem la mu ne ko kii nag doomam laa ko digaloon pour mu rendi ko waaye yow Muhammad sama soppe nga du ma la digal mukk pour nga rendi sa doom. xam nga lu ma lay digal mooy fet bu rëy laa lay may kee doomam laa ko waxoon waaye yow wutal xar nga rendi ko fa tabarakallahu nga jaamoo ma ko waaye di nga am yoolu Ismaayila mële wala Ibrahima wala na rendi doomam. waaye sunna boobu nag mbokk yi moom la ñu am ñun xeetu Seydina Muhammad jaare ko ci Ibrahima kon nag mu nekk sunnatul mu akkada. yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm mbokk yi mu mel ni ëllëg ak jàmm nag mbokk yi wala alxamis bii di ñëw mbokk yi fa tabarakallahu ci la ñuy taxawaay arafa. mbokk yi xam naa émission bii di ñëw dinañ ci gën a waxtaan macha allah ak ay lay tabaski ji. yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm mu ngi mel ni ñu ngi tàggoo fi waaye mbokk yi maa ngi leen di dénk nag ñi nga xam ne yàlla may na leen ay bonne volonté nañu dimbali ñi amul. weer wi ñu nekk weeru dimbalante la weeru jaamu yàlla la képp koo xam ne nii yàlla may na la nga mën a gan mbokk yi na nga dimbali nit ñi. am nañu sonn lool wallahi alazim. keroog rek maa ngi wax ak benn borom kër mun ma imam ma ne ko naam mu waatal ma ci yàlla ni ma ren jii yàlla mi ma tiim xam na ni aw ma lu ma jëndee xaru tabaski fii ak ñuy àgg ci tabaski nag lu ne yàlla xaj na ci waaye daal fi mu toll nii li ma calculer mooy su ma amee sama 2 junni dem jënd sama ndawal peese ko teg ko ak samay doom ñu bokk ko lekk. ba ma ko xëy sama yaram daw na ma xam ni daal mbokk yi am nañu sonn waaye képp koo xam ni yàlla mën na la gan mbokk yi yàlla nee na képp koo xam ne yaa ngi dimbali sa moroomu jaam man yàlla ma dimbali la ci soxla bu la nar a jaaxal fii ci àdduna ak ëllëg yawmal qiyaam. képp ku mën a def fii sabilillahi am nañu soxla fii sabilillahi. yal na yàlla taxawu ñëpp yal na yàlla dimbali ñëpp yal na yàlla yombal tabaski yi yal na yàlla yombal yére yi ñu sol yal na yàlla yombal mboolem lu ñuy bëggale njaboot gi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ñu leen di fàttali nag weeru jaamu yàlla la weeru sant yàlla la weeru kabbar la nag fu ñu toll rek di def takbiraat allahu akbar yooyu nañ koy bari. xam naa émission bii di ñëw dinañ ci gën a waxtaan mu mel ni kon temps bi ñu amoon jeex na. ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm suñu benn goro di suñu ndijaay fa tabarakallahu muy Pape Diagne bi jëkkëru suñu tante Njinde Mbaye macha allah mi ngi topp émission bi suñu dëkkandoo la ca Thiès fa tabarakallahu suñu mbokk taalibe la di taalibe Pape Bachir Ngom macha allah ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi safoo émission bi
fa tabarakallahu di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla nañ ko yàlla nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu